wante rekk li ñu ci jublu mooy ëpp baaxul. ëpp képp ku ni ci pencu yàlla nga nekk war nga yar sa bopp ba daw ëpp. te nag mel na ni yi koy may nit yépp bés bu ne nit gis ko ba su ko deful itam kenn du ko ko tere, waaye itam kenn du ko yéene mu wéy ca la mu nekk. te kenn du ko ko tere parce que kenn du ko ko tere ji mooy jaamu yàlla la. jaamu yàlla danga koy labiré rekk la alquran ak yonent bi wax. nit ki danga koy labiré waaye doo ko gëdd, doo ko waar bu koy jaaxal. dangay fexe ba méthode bi nga xam ni moom la yàlla wàcc ci yonent bi pour mu nose ko pénc mi neex ci moom. bu ko defee rek yoon dafa daldi am. bés bu nekk nag daf ma tooñ ni ma nun ba nu nekkee Ndar yi la xamuñu koon, wante fekk na booba xewul gannaaw gi la xew. mi ngi tolloog nag dafa am lenn lu ci yokku te lu mat a bàyyi xel. gis nga tubaab yi leen nga gis ñoom sax d'accord nañ ci ni seen civilisation bi léeg-léeg mu yóbbu leen fu leen neexu. mais am na ci jëfandiku yu nga xam ni boo ko yemalee sa biir kër kenn du la yett, mais soo ko génnee ci mbedd mi rekk ñu yett. te télévision mooy mbedd mi. bu fekkee lu ñu war a nëbb nga génne ko ci dafa mel ni pexe amatul. dafa mel ni pexe amatul te yàlla ki mu ni bu nu ko def mukk mu nekk sunu parrain. moo xam yow ci communication ngay liggéey walla ci information ngay liggéey walla ci religion bu mu manti doon ngay liggéey. am na ku mu tudde ci alquran l'ignoble perturbateur. il faut savoir se méfier de al-waswas al-khannas. parce que ñoom ñooy daganalal nit ñi lépp. al-waswas al-khannas c'est l'ignoble perturbateur. kooku ku mat a wattu la.